أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dellu siwaat nañ ci ñeenteelu bind ci dénkaane sëriñ bi mu dëppoog ñeenteelu fan ci weeru tedd wi nu nekk di weeru koor sëriñ bi ci ñeenteelu bind bi mu wax ni wa faidatul ilmi bi kawnihi taala muxaalifan li jamihi alxawaadisi jazmun bi anna li kulli ma qatara bi baali shaxsin fi lmaadi aw yaqturu bi baali shaxsin fi lmustaqbali فالله تبارك وتعالى مخالف لذلك وفائدة العلم باستغنائه تعالى بنفسه عن غيره في الماضي والحال والاستقبال الافتقار إليه تعالى ظاهرا وباطنا فكل من افتقر إليه تعالى بالسؤال أغناه عن غيره به تعالى في الحال والمال فمن تقين بأن وجود ربه صادق وأنه تعالى قديم وباق ومخالف لغيره وغني بنفسه عن غيره واعتزم به تعالى بلا تذلل ولا شك هداه إلى صراط مستقيم sëriñ bu tedd bi nee na njariñul xam ne sunu boroom tabaraka wa taala wuute na ak mbindeef yépp moo di mën a dogu ne lépp lu am mbindeef ma sa xalaat ca la wéy mooy la jàll wala am mbindeef di ko bëgg a xalaat ci liy ñëw sunu boroom wuute na ak moom njariñul xam ne sunu boroom itam tabaraka wa taala ku doylu la ci boppam ci ñëpp moo di nga di ko aajowoo ci zahir ak ci baatin képp kuy aajowoo sunu borom di ko ñaan mu di ko doylul ci kudul moom tey ak ëllëg képp ku wóolu ne ku am la bu wér te tàmbaleewul fenn yemul fenn nuróowul ak kenn wala lenn te doylu na ci boppam ci ñëpp mu daldi jàpp ci moom bu wér ci ludul benn sikk sàkka wala jiixi jaaxa da koy daldi gindi moom sunu borom teg ko ci yoon wu jub wallahu taala alam